هنيئا لإبراهيم لاح هلاله، هلال بدا للناظرين جماله. بسم الله الرحمن الرحيم. نيجي في التاج الجامع للأصول في أحاديث الرسول صلى الله عليه وسلم. عن أبي سعيد رضي الله عنه يلا ما يكون غير مغي نتلي عن النبي صلى الله عليه وسلم حديث bu jëlé ci yonent bi xala yonent ne ay nit ngi ñëw ci yeen lañ bok da ngeen xeet ci seen julli yeen ma salatihim bu ngeen naté ñom seen julli na muy mel ci rafetay di ngeen xeet ci seen mëna wor bu ngeen sété ñom nañuy woré bu ngeen sété seen jëf ci lu mëna doon ci xeetu jaamu yalla di ngeen ko xeet ci bu ngeen sété ñom seen jëf di ngeen leen dégg ñuy jàng alquran njàngin ba neex lool loolakat di njàng mooma rombul seen fut ya yeggul ca seen xol ya gëmuñ ko kon la muy tekki mooy ni ñoom daal ñu ngi jàng la ñuy jàng neex na ca nañ koy jàngee waaye gëmuñ ca dara aw nit lañu yonent nee na gaa yow yaa ngi ñëw nag seet leen nag yegsi nañ wala yegseeguñu nit ñoo xam ne nee nañ jullit lañu ñoo ngi ñëw seen koor seen julli seen njàngum alquran mboolem seen jëf rafet na lool ba loo seet ca ñoom di nga xeeb yow li nga nekk li nga xam bu boobaa bu leen xeeb li ngeen nekk kay liy dëgg ndax julit buy ŋàññi julit buy xas wulli yàlla yi julit boo xam ne wulli yàlla wu taxawali yoon wu yeggale jaam yi ci yàlla mu ngi koy ŋàññi di ca wax lu ñaaw lu nekk ba di leen yéefarloo ne ñooñu yéefar lañu yooyu julit di wax loola ci ñu baax ñii di wulli yàlla yi ndax nit mën na leen a génnee ca ñi yàlla wax ne takk na xeex ngir songoog ñoom ndax dañ koy noonul waliyu yonent waxoon na lépp sallallahu alayhi wasallam gaay yii mel noonu ñoom génn nañ ci diine ji mër هنيئا لإبراهيم لاح هلاله، هلال بدا للناظرين جماله.